أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا صدق الله العظيم. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddliwaat sunu yaakaar cheikhuna ahmadul xadim ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram te wéralal ko mbooleem njaboot gi topp ci ginnaawam te dolli leen ngërëmul Serigne Touba. bokk yi nu amaat mbégte toog ci jataay boo xamante ne bii ñi ngi ko jotee ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mu teg ko ci loxol jëwriñam ji nga xam ne moom la dénk lépp lu jëm ci wàllu alquranul karim mu di Serigne Modou Xabbaan moom Cheikh Mahamadul Fadal Mbacke mu ànd ak mbooleem kuréel yi yëngutu ci alquran yëpp nag moo xam mu di ay Serigne daara wala ay association wala ay daaray kaamil jum ci mën a doon ñi ngi toog waaye feggoo nag ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne tey jii Serigne Amdi Khady Fall mooy seen jëwriñ yàlla na ko fi suñu borom yàggal te dolli ak wéram toog ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaa ji waaye toog nag ak waa daayira Hizbu Tarxiya di soldaari Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi ñu ànd ak waa daayira Nooru Daarayni Touba ca kanam ndigal loo xam ne mi ngi jëm ci ngontul sikrullah di tudd yàlla ak bëccëgub jàng alquranul karim mu war a doon kañ dibéer ñaar fukki fan ak juróom benn di guddik ñaar fukk ak juróom ñaar ci la wax njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu fanaane turu yàlla woowu ci guddi gi waaye bu ñu xëyee di bëccëgum ñaar fukk ak juróom ñaar nag di altine ji ci la mbooleem jàngkati alquran yi ànd ak Serigne Modou Xabbaan ak Serigne Bachiru moom Serigne Abib bi mu toog fas yéene jàng alquran yendoo ko ci mbooleem daaray kaamil yi ne ci biir réew mi ak bitim réew loolu nag kuréel yi ko daan yor ñoom ñëpp woo nañ leen danañ fab kàddu gi jox ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif mu ubbil Serigne Xabbaan su noppee Serigne Xabbaan jottali ndigalul Serigne bi su noppee Serigne Bachiru Mbacke moom Serigne Abibu dana yëkkati ay kàddu ci turu mbooleem waa rabita bi ñëpp ak mbooleem banqaas yi topp ci ginnaawam suñu noppee danañ jox kàddu gi Serigne Moustapha Seck miy wax ci turu Serigne Amdi Khady Fall ngir turu yàlla woowu suñu noppee waa daayira Muxaddamatul Xidma danañ jël kàddu su noppee Serigne Youssou Diop mi nga xamante ne bi mooy wax ci turu waa daayira Hizbu Tarxiya waaye waxaale yi ci daayira Nooru Daarayni Touba ca kanam ndax junnatun liman nazamahu bi ko Serigne bi taxawal lëkkale ñetti kuréel yi ba fu fi waay toog mën a yóbbaale moroom moo tax mu di ko woote kon ñu bàyyee kàddu gi ak Serigne Cheikh Mbacke mu Cheikh Abdou Latif. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu nu nuyoo siyaare ñëpp jottali nuyoo Cheikh Mahamadul Muntaxa mi ngi leen di nuyu am nuyoo mu di jiital sëñ Mamadou Xabbaan mii di jëwriñam di ko taxawul lii sëñ Tuubaa gën a fonk te mu gën ko fonk muy alxuraan karim nga xam ne taxawaay bu rafet la ci sëñ Mamadou Xabbaan wax la ci taxawaay boobu itam danaa wax waxtu bu nekk ne saa buñ fi tolloo dana fàttaliku taxawaay bi sëñ Maamoor nu mu ko taxawoon
ak yitte jub ñu defoon ak passé bu ñu defoon ba taxawaay ba rafet lool man sëkk waaye nag ñu demoon ba defee ne taxawaay boobu desu ko ca mën a wuutu ba ñuy ragal doxin wu dang daaye waaye ñu gisee ci ne mbirum Sëriñ Tuuba kanam lay jëm waaye du jëm ginnaaw mukk ba tax bi sëñ Mamadou Xaban ñëwee ci liggéey bi itam aw ci sëñ Mamor wuutu ko ca sëñ Mamor wàcc dem noppalu ji jëri ab cëram ca wetu Sëriñ Tuuba ak Cheikh Mamadou Fadal sëriñ Mamadou Xaban sëñ bi jox ko liggéey bi ñun ñëpp ñu gis ne liggéey bi jëm na ci kanam bu baax a baax loolu nag mbirum Sëriñ Tuuba moo ni demee waxuma moom it li ñuy def ci alxuraan kanam rek lay mën a jëm waaye mën a jëm ginnaaw sëñ bi nag bëgg dem daa waxoon ne nañ delluwaat jàng alxuraan ndax alxuraan gis na ne lépp a ngi ci ginnaaw Sëriñ Tuuba moo waxal boppam ci loolu ci alxuraan ne mooy ab docteuram mooy wéttalam mooy wéeruwaay mooy léppam xam ñun ñii itam bu ñuy liggéey Sëriñ Tuuba ba bu ko day dem ba jamono laaj delloo siwaat liggéey bi ci alxuraan sàkku ci lañ ci daan sàkku ci itam la Sëriñ Tuuba ne ko Sëriñ Tuuba dayloo alxuraan bi ci lépp ñu sàkkoot ko ci alxuraan ji mu ndax mu delloo si yeesal ko sàmm nu aar nu dimbale nu ñun ñëpp réew mi bi jàmm am te li ñuy sàkku ñun ñëpp seen borom defal na ko ci wàllu alxuraan bàyyi fi sëriñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi bàyyi na fi ne ak wér ba na ak moom liggéey bi ba liggéey bi mën a jëm ci kanam loolu lépp nag ñu di ko def ci te di ko ñaan su borom ci barke alxuraan moo tax alxuraan jooju nag sëñ bi ne woon kon daa bëgg ñu yenn waat ci bisub alxuraan bi moo xoon ne nañ ko def ñaar fukki juróom-ñaar ñu xëttal weer bi moo wax ne na ko sëñ Mamadou Xaban woote boo xam ne dana daj fépp ñu ko ci xam ne nag man ngay si jumaa ji ñu waajal jumaa ji waajal yokk yi waajal yëpp ay baas dañ mën a toog mañ fay jàng muy yaayoog barab bi yaayoog liggéeyal Sëriñ Tuuba ni mu war a demee ci sàll ci dal ci pasteur bu ñi jegee jumaa ji nag bu ñëwee jumaa ji feneen fu waay nekk nag boo ko fa nga nekk ko fa ñu ne ci seen ñu naan la seen jàkka di jàng ñu lay yow ci jàkka ji ñaa daje di jàng daara ju mag joo xam ne jegewul jàkka ñu toog ci daara ji jàng fépp daal nañ jàng alxuraan mais bisub alxuraan boo xam ne ñëpp dañ koy yëg ñëpp dañ koy dund ñëpp dañ koy doxal moo xam ne ñii itam kuréel yii Fallou Galass tudd léegi nañ ñëw ci liggéey bi ànd ak sëñ Mountakha Xaban ci liggéey bi mooy waa Hizbut Tarqiyyah waa Moukhaddamatoul Khidma ak waa Touba ci kanam ak waa Rabita bi nga xam ne ñoom ñooy bi ñuy wax alxuraan ñoom seen ñoo tax ñu di wax ndax ñoo yor liggéey bi suñu am sa itam sëñ bi daa waxoon ne moom nañ ko wax ne nañ waajal alxuraan yi fañ nekk ñu jàng fa alxuraan bisu buñ ne def bisu xasida nag moom itam moo ci jiitu moo koy nas lépp ci loo xam ne nekk waaye moo waxoon ne nañ jiital alxuraan ji ba noppi waajal xasida yi sikar si itam nañ ko gonte buñ ne suba la mooy guddik kazu ji ñu def ko di wér ci guddi bër setee ci bëccëg ba ñu jàng alxuraan loolu daal la sëñ bi waxoon ne nañ ko wax sëñ bi daa waxoon ne itam niñ ko daan defee ndax nit ñi nga xam ne ci njàng mi dañ ci sàkkul réew mépp jàmm sàkkul ci àdduna seen jàmm sépp jàmm sàkkoo ci ay xéwal moo tax mu bëgg it nañ ko daan waajale ñu waajale ko ni moom dana waajal li ma war a waajal ci ay xéwal waaye nit ñëpp nee na ku ko mën na nga topp ay xéwal andi boo ñëwee buñ xew yi niñ ko xalaate mooy li nga xam ne xew li sëñ mi fàggu la ak yenn yi jege fii mooy ñëw jumaa ji yi sori te ñi jàng ca barab ya fuñ fi jànge fu nekk ñoo wër jàngukaay booba luñ mën ci ay benn nañ ko def te buñ ko defee nañ ko yóbbu jox ñu jàng foofu bi ci jumaa ji nag li sëñ bi fàggu ak yeneen yi fàggu bu jege fii ñu andi ko ci jumaa ji liñ daan joxe nag nga xam ne dañ koy tudde sax ay sarax waaye nag ay addee laa koy tudde man ndax taalibe yi lépp luñ yëkkat jëm bi sëñ bi ay addee lañ koy tudde day day gën a kawe sarax ndax dama déggoon ko doon laaj sëñ Sam Mbay ne ko addee ak sarax lu ñu appaate doole nee na sëñ Sam Mbay ma dégg mu tontu ko ne ko
nit ki ñuy jox addiye ak ki ñuy jox sarax ni ñu wootee rek ni ñu wutee rek ne lañu appaati daal kon nag dañ ko jàppee addiye te foo ko waaye amee andi ko fu ñu ko daan teg bu ñu ñëwee teg ko fa ci bala bu jullikaay ba salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na mi ngi nuyu bokki taalibe yi nee na nun bokki taalibe yi nee na mi ngi leen di nuyu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi sun borom gën a yàggal te gën ko doole ak wér nee na mu jox ko ndigal loo xam ne tuut na ci lool waaye bu nu àndee ñun ñëpp doon ay taalibe danañ mën a jekku ndigal loolee xëy na dana gën a mën a woyof sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu taalibe yi taalibe yi murid yi fun fi mën a nekk ci biir Touba ak bitib Touba ak biir Sénégal ak bitti Sénégal di leen nuyu bu baax a baax di nuyu soppe yi nga xam ne ay jullit lañ di leen santit bu baax ci weesu ndax nee na lii mu bëgg a jëme ci nun daana ko ci jëme waaye saa yu masaa joxe ndigal li daana raw nam ko bëgge woon mu bëggaat nag loolee delsiwaat waaye daa wax ne am na lu koy jiitu mooy toroxlu ak jégglu sunu borom ci rëcc-rëcc yi ak sant ko ci xéewal yi bu ñu noppee nag am bis bu ñuy waajal muy bisub alxuraan boo xam ne ci xëytal weer wi la war a doon muy bisub altine mu bëgg nag buñ ci àggee nañ ko daan defee nu defee ko nu ko raw di sàkku nag ca bis ba mu nekk bisub yërmande bisub njéggale bisub xéewal ndax wax na ne bis boobee aj na ci liñ jublu mu nekk nawetub jàmm nawetub xéewal nawetub jariñ te bañ a am benn ndog bañ a am benn lor mi ngi ñaan itam bisub Seexul Xadim bii di ñëw muy màggalu Tuuba mu ñëw ci jàmm na ko borom bëggee ak nam daan sante boromam ñun ñëpp ñu ne ci ginnaawam di roy loola ne duñ ci àgg sax waaye dañ koy roy rek mi ngi ñaan nag ay xéewal am ci yoo xam ne kenn ku nekk ci murid yi ak ñi sopp sëñ Bamba seeni cant dana mën a feeñ ci wér-gi-yaram ak ci mucc ak ci xéewal nee na mi ngi koy ñaan ñu waajal ko bu baax te nee na mi ngi ñuy sàkkul loolu ci boromam mi ngi ñaanit ci réew mi suñ borom def fi jàmm def fi ak juboo akuk déggoo nee na lépp nag mi ngi ko teg ci bisub altine boobu moo tax ñu war koo fonk jiital ci nag sun pas-pas yëpp ak sun bëgg-bëgg yëpp di sàkku tam tool yi itam ku ci nekk fa mu war a dem fàggu jëfa ab liggéeyam mu waajal ko bu baax yi kàddu daal la waxoon ne nañ leen ko wax njàng mi nag ñi ko seq ñëpp bu dee muxaddamatul xidma bu dee rabita bu dee xisbu tarxiya bu dee waa kër sëñ am sa ñëpp boroomi daara lañ daara yooyu yëpp nag la sëñ bëgg moo xam ci biir Touba la wala biti Touba wala ñi yoru sax daara te man alxuraan buñ ci àggee na ñëpp ñëw ci biir penc mi ne ci biir jumaa ji ak li wër jumaa ji te sellal liggéey bi mu ànd akuk dal ak taalibe moom am nañ ko waaye ñu gën koo feddli rek ci biir liggéey bi mi ngi sant bu baax di leen gërëm ndax lépp lu mu yëkkati jëme ko ci taalibe yi nam ko bëgg dana ko ànd ak yéen kon nag bis bi nañ ko waajal bu baax soññe bi sax ci biir këram lay tàmbalee moom ab liggéeyam ndax yàlla dogal na ci biir këram barab bu mu am rek daaraa nga fa li jëm tam ci li waral
bis bi jàppandi. nee na li jëm ci liy tax bis bu jàppandi. ay xéwal muy ay xéwal. nañ ci rafet njort bu baax. nañ ci rafet njort bu baax. sëñ bi moom lu mu ne nañ ko def. ndax sëñ bi kat lu mu ne nañ ko def. buñ ko defee nam ko waxee. buñ ko defee nam ko waxee. la muy jëriñ moom mooy jiitu. la muy jëriñ moom mooy jiitu. ñoo ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi. ñoo ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi. te dëgëral taxawaayam. te dëgëral taxawaayam. saa yu nekk. ndax saa yu ne. la mag ña daan teg seen tànk. la mag ña daan teg seen tànk. di ci tegal tànk yi ñañ àndal. di ci tegal tànk ñam àndal. loolu dara soppikuwu ci. fu mu toll. fuñ toll. bu jaaxle waree jug rek. bu jaaxle waree juge rek. mu indi ak dal. mu Serigne Mountakha andi ak dal. andi xel mu dal. kon nag woote bi nañu rafet njort ci ne. bu weesoo rek. ak bu jubee. léppay dañ ci jafe-jafe yi. ci ay xat-xat. ñoo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi. te musal ko. te muccal ko. te musal ñi mu àndal. ci biir woote boobu itam. ci biir woote boobu itam. képp ku mu bokkal sëriñ bi. képp ku mu bokkal sëriñ bi. tàmbalee ci Cheikh Moustapha. ba ci Cheikh Mourtada. kër yu ci nekk rek. kër yu ci nekk rek. la fa ëmb ci ay daara. la fa ëmb ci ay daara. ñu ngi leen di woo. ak Cheikh Seck. ñi sëñ bi defar ci defarug baatin. ak ñëpp lañ woo rek. kon ñu ngi séentoo ci bis bi. di wax tam képp kuy ñëw. di wax képp kuy ñëw. lu am ci ay laltaay. lu mu am ci ay laytaay. ak taxawaay. na ko lépp luy tax yomb donc njàng mi yomb rek. ay téereeg lépp rek. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. nee na mi ngi sant boromam bu baax. di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha. yàlla yàggal ko fi lool. te mu ànd ak wér. ba mbooleem lu mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi. suñ borom àggaleel ko ko. ci coobareem. suñ borom mën na ko. te tëlewul dara. gannaaw loolu. ndigal lii mu joxe. nee na ñoom li ciy seen wàll. takk nañ suñ ndigg. fas ko yéene jëfe noonu mu ko waxe rek. amuñu dara lu ñuy bëgg. wala lu ñuy séentu. lu dul jëfe ndigal li rek. kàddu yi ñu ci waroon a wax. sëñ Cheikh Abdou Latif mi njëkk a wax. wax na li ko sëñ bi wax loolu lépp. ak xalaat yi sëñ bi am. Cheikh Mouhamadul Xabbaan mii mu teg liggéey bi ci loxoom. moom it lim ci war a wax lépp. ak soññe bi. ak taxawaay yi. ak jottali gi. dara desu ci. kon mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay sëriñi daara. bokk ci rabita bi. waaye bokkuñ ci sax waaye yor nañ ay daara. ci réew mi. ak bitim réew. ñi ngi soññ ñëpp. noonu ko sëñ bi santaane. nu defe ko ni. bu ñu xëyee. mbooleem li wër jumaa ji. ak daara yi ko jege. nañ ñëw ci jumaa ji. ñi sori nag. ba xam ne mënuñoo ñëw. te fu ñu jàpp ne. fu jàkka nekk. ba juma. ba mbaar mu nuy jànge. ba daara ju nuy jànge. nañ def foofu lañ mën. képp koo xam ne itam. yàlla man loo na la ko. bërëb bala jege. loo mën ci ay xéwal. na nga ko defar. yóbbu ko fa ñuy jànge. ñu dellu ci suñu borom. tuubal ko. te jéggulu ko. te xam ne lu ñu jot ci lu baax. coobare suñu borom rek la ak ngëneelam. waaye lu ñu dal ci lu dul noona. noo ko teg suñu bakkan. te lu ñu suñu borom teg ci lu dul noona. wax na nit yoon wun jaar ba mën caa génn. muy tuub gu sell. ak jégglu ko. ak dellu ci moom. mu teggi lépp. sotti yërmande. sotti ay xéwal. ba ñëpp maa si wax alhamdulilah. kon loolooy kàddu yi. li matoon a wax lépp sëñ wax na ko. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. ya rabbana habli bi xaqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri amin. sikrul illahi lil xuloobi xóotoo isin tafa fa annaha tamootoo. bokki jullit yi. bokki taalibe yi. rawatina bokki taalibe yi Baay Faal yi.
sëriñ Amdi Xadi Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall moo nuy nuyu muy nuyoo bu tedd bu ànd ak cant mu teg ko ci loxol doomam ju baax ji di sëñ Lamp Fall mu sëñ Cheikh Xadi Fall boole maag moom nu ñëw ci jotaay bu màgg bu tedd bu sell bii sëriñ Amdi Xadi wax ni ndigal bàyyikoo na fa mu daan bàyyikoo ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina te mooy borom Touba Xaadimu Rasuul kon ndigal jóge na ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha yal na fi yàgg te ànd ak wér ñëw ci moom muy ndigalul tudd yàlla muy sikrullaahi sëriñ bi wax ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha ni mu ko bëgge muy dibéer ñaar fukki fan ak juróom ñaar ak juróom benn maanaam ci weer wi nu nekk ba jant bi soo di guddi ñaar fukki ga ak juróom ñaar mboolem bokke Baay Faal yi daje fii ci Daaru Minam ci kër Cheikh Mouhamadoul Bachir tuddeel ko fa yàlla ba asamaan seet wécc sëriñ bi nag sëriñ Amdi Xadi Fall ne na ndigal loo lii mi ngi koy jottali mboolem koo xamante ni sa yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina ak képp ku bëgg lu baax rawatina nag ëtt yi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall di njobootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp bàyyiwul kenn la ko tàmbali ci Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ba ci maam Saliou Fall mi caatu maam Cheikh Ibrahima Fall ak rakkam ju baax ji nekk Daaru Xafoor di maam Saliou Fall moom Daaru Xafoor sëriñ bi nag ne na ak mboolem seex yi nga xamante ni kenn ku ci nekk sa cër ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci nga ko jële woon nee na nañ ko soññal njobootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp mboolem kuréel yi sikrullaay yi ak mboolem ku tudd yàlla sëriñ Amdi Xadi ne na bëgg na bu boobaa nañu ko daan defe ba di ci am ngërëmul sëriñ bi nañu ko gën a faboo nu ëpp noona ba nit ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha lu mu ci bëgg mu am ko ci ni ñu ko bëgg nag mooy ginnaaw guddi ñaar fukki fan yi ak juróom ñaar la maanaam dibéer ja nga xamante ni mooy ñaar fukki fan yi ak juróom benn nun ñëpp nañu fa takkusaan fekk ba nga xamante ni bu jant bii dugg mbaa nu ko sëriñ bi bëggee su nee tàmbali leen nu tàmbali su asamaan setee nag ñu jàng alquran di nga xamante ni moom la sëriñ bu tedd bii Cheikh Mouhamadoul Xabbaan jiite sëriñ Modou Xabbaan sëriñ Amdi mi ngi lay nuyu ak mboolem njabootu borom Touba gi fi nekk nee daal loolu mooy yitteem la sëñ Abdoulaye waxan nag te sëñ Assane Fall am lu mu ca waxan sëñ Amdi ngi koy wax rek sëñ Abdoulaye danoon kër sëñ Touba dafa am mbañ kër Cheikh Fall am mbañ daal ne ana lan mooy mbañum kër sëñ Touba mooy ndigal jóge ki nekk di wuy ci turu sëñ Touba war a digle war a tere bu diglewul terewul lekk na mbañum kër sëñ Touba daane ana lan mooy mbañum kër Cheikh Fall mooy ndigal jóge kër sëñ Touba dugg kër Cheikh Fall ba dellu ti jëfu ñu ndigal li sëñ bi nee na insha allah na ci xelam dal nu mu ko bëgg deen ko ne defee Mbàkke kon riddan wa rahmatan min allahi badi xayra min ad-dunya wa ma fiha jami wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di jiite ci nuyoo bi sëñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko bu leen mu yéene liggéey Serigne Touba mu jëf ko te ànd ko ñun di teg nuyoo boobu ci turu kilifa yi teew ci jotaay bi Cheikh Mouhamadoul Xabbaan bu ñu ko tuddee ak Serigne Bassirou Serigne Abibou ak Serigne Alhaji Fallou Bousso waa daare Kamil Touba ñi fi nekk dana mën a yóbbaale jotaay bi ñu fi nekk ñëpp ñu ngi leen nuyu ci turu daayira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Touba ci njiital Serigne Afiya Bousso imam ñu ànd ak membre daayira bi teew fi Serigne Abdoul Ahad Bousso secrétaire général mi ngi fi ak Serigne Assane Beng ak Serigne Matar Kane ñu bokk ci organisation bi ñu ñëw nag ngir woote Serigne bi nga xam ne ñun fee ñu nekk ca barab ba dara bàyyi ñu fa lu dul Serigne bi ni def leen ñu def bàyyi leen ñu bàyyi bu yàlla dogalee nag ñu am nu ñuy def di ko defee ca barab ba woo ñu ci ngir ñu soññee la ci suñuy taxawaay mooy lañ ca daa doon suñu taxawaay rek ci loolu incha allah moom la ñu fas yéene taxawee li jiitu suñuy wax nag mooy képp kuy ñëw ci barab ba na nga sàmmoonteeg war may barab ba te xam ne barab yëpp ñu jàng alxuraan da warees na ko warmaal waaye jàpp buñ koy defee ci jumaay Sëñ Tuubaa ñi ci la rawati kon ku ñëw ci barab ba na nga sàmmoo warma ja bañ a def bañ a jaxasoo góor ak jigéen ñi jaar ci buntu sow ba ñu daa jaar góor ñi fa ñu daa nekk ñu nekk fa
te képp koo xam ne da nga fay ñëw nga bàyyi xel ku fay indi ay ndaw yu jàng tamit nga yeb leen bala ñoo ñëw te xam ne barab bu du barab bu fawukaay du barab bu caaxaanukaay ci loolu nag ñi ngi bëgg képp ku fay ñëw tamit nga sàmmonteeg la war ci barab ba yëpp ci set ga nag bokk na ci liñ ci gën a mën a waajalee daayira bi waajal na ay ndaw yoo xam ne ci bunt yi la ñuy taxaw képp koo xam ne am di nga ay teraanga boo leen ko joxee danañ ko jël tasaare ko séddale ko fa mu war a dem te du taxal jumaa ji du taxal tappi du taxal dara kon nag ñi ngi sàmmonteeg war ma yooyu képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci barab bi nga sàmmonteeg loolu ñi ngi bàyyiloo xel nag képp koo xamante ne yàlla dogal na ngay ñëw ci barab ba na nga xam ne barab ba du barabu caaxaanukaay barabu wuti yàlla la te Cheikh Mouhamadul Mountakha lii mu ñu woo ñu ci taxaw ñun ñii mu ñu ci woo ñun lay sun njariñ bu ñu ko defee te xam ko niñ am pas-pas bañ ko war a amee danañu jariñ adduna danañu jariñ àllaaxira bis la alxuraan nag bu ñu koy wootee kenn ku nekk mën nga caa fas sa adduna jak fasaale ci sa ña jiitu ji yàlla yërëm leen ñi wér di yàlla wéral leen ñi nga xam ne ñoo fi nekk am kàttan ba mën a liggéey Sëriñ Tuubaa kon nag liggéey bii ñu ànd ko ñii nga xam ne yàgg nañoo àndub liggéey nañu xam ne nañu ko daa àndee ñoom rek danañ ko def daayira bi nag waajal na bépp engagement buñ ci jël ci taxawaay buñ ci war a def danañ ko def ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu wér ba lépp lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ko ci bàkki Seexul Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi yeesalaat sunu pas-pas fas yéene liggéeyal Seexuna Ahmadul Xadim di sant nag cant goo xam ne ci turu bokki dong yëpp lañ koy def ndax ku la doonal dara ci lii nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha xéewal la gu bàyyi ko ci sunu borom jëm si ci jaam ñi mu ubbil ñu bunt yi kon dama yaakaar ne kenn ku ne na taataan gi nag mooy samhan wa taatan dégg te jëfe bis yu mel ni nag ku ne xam na ne li wër jumaa ji biñ déggee sang yu tedd yii li ñu wax tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Xabbaan mii nga xam ne li mu wax lépp pas-pas beeg lépp dugg na ci biir waxaale li itam Cheikh Mamadou Mountakha waaye wala itam boo déggee li nga xam ne Cheikh Mamadou Bachir mii wax na ko ak sëñ Cheikh Abdou Latif war naa tax taalibe bu ne fa mu ne mu xam ne ndigal ñëw na ci moom buntub xéewal itam ñëw na ci moom man nag kon maa ngi wax ci turu Hizbut Tarqiyyah waaye maa ngi wax ci turu bokki dongo yëpp di wax nag ci turu koo xam ne mën naa ne mooy suñu kilifa mooy tey ji sëñ Habibu mi nga xam ne moo jiite Touba ci kanam nun dongo yëpp ay war nañoo xam ne njàngum alxuraan balaa sotti ay xéwal yu doy day am ngir buñ ca tolloo ñu mën leen ko séddale loolu nag kenn ku ci ne fa nga jege ñi jege jumaa ji ak sëriñ bi li muy toggaloo ndax nun dinañu toggaloo daan am ñeneen ñu mu toggaloo itam loolu day ñëw ci jumaa ji ak ñi jege ak ñëw ci njabootu sëñ Tuubaa gi wër jumaa ji ndax xam nañ ne ñoom seen yitte mooy yittey sëñ Muntaxa saa bu ndigal amee lu mel nii ña nekk ca kër ga am nañ ndigal bu yàgg ci waaj ak daayira ya fa nekk ak lépp ngir fexe ba ku ñëw ca kër ga xam ne foofee barabu sëñ Muntaxa la barabu ndigal la lii mooy li nga xam ne mooy li am ci li wër jumaa ji waaye nag feneen fu jàkk am ni ko sëñ Mouhamadul Bachir waxee fu jàkk am wala daaray kaamil wala ñu war ko faa dundal ci dëkk bi foofu nag ña fa jege am nañu sas itam nañ boole seen bopp nosu fexe ba xam ne ay togg dana ca baax ak taxawu dana ca baax ngir lépp sotti ndax yoon wi kenn ku ci ne la la Sëriñ Tuubaa di liggéeyloo day bokk ci biir paju aajo gi rek da nga koy fonk boo ko fonkee mu jëriñ la kon lii daal mooy loo xamante ne moom laa bëggoon wax ci turu Hizbut Tarqiyyah di wax itam ne sànq sëñ Cheikh Abdou Latif tudd na ba tudd suñu kilifa di sëñ Abdou di sëñ Hamsatu moom Cheikh Chouaib muy koo xam ne ku ne xam na ne dëgg la sëriñ bi dina jàpp bésub xasida te bu ko jàppee dinañu ko wax waaye alxuraan ak xasida dafa mel ni garay ak falay ju ñu boole ràbb ko saa su ne dañuy wéttalante loolu nag yàlla suñu borom moo ko def moo tax kon alxuraan bu ñu doon joxe prix alxuraan sañes na koo joxe sëñ am sa ndax ay daara la yor gi kon ñeneen ñëpp nañ roy loolu xam ne alxuraan ak xasida dafa ànd li benn liggéey la waaye bis bii moom dañ koo jagleel alxuraan ak zikrullahi di sant bu baax di feddiliwaat suñu laxasaay di sant nag ci cër bi ñu sëñ Mouhamadou Xabbaan mi jox ci jëlloo ñu kàddu moo tax ñu ñemee wax ci turu dong yëpp ne incha allah dinañ ko waajal waajtaay woo xamante ne nañ ci fas Cheikh Mamadou Mountakha lu mu ca bëgg suñu borom defal ko zahiran wa baatinan jërë ngeen jëf. jërëjëf
mbokk yi ginnaaw kàddu yaa ngi noonu sëriñ bi waxoon na woote bi ginnaaw bu ñu ci jiitalee daaray kaamil ji ne ci jumaa ji sëriñ alxaaji Fàllu Buso mi ngi nii toog waaye ci njiitul sëriñ Muntaxa Jaxate waa daayira rabitatul madarisul qur'aniya ci njiitul sëriñ Bachiru Mbàkke sëriñ Bachiru Abiboo ngi nii toog markasu iqra maam sëriñ ja jiite ko jaayisatu cheikhul xadim sëriñ Jili Ñang jiite ko jamhiyatu taawunu Touba umul xura sëriñ Abdoulahat Sall jiite ko majmuhatu ahlul quran sëriñ Lamp Ka jiite ko daaray soxna yi jigéen yëpp ci njiitul soxna maam Marème Mbàkke moom sëriñ Sohaybu ak mbooleem nag foo xamante ne bii ab kuréelu xasida ma nga fa wala sëriñ daara nee na mi ngi soññ itam daaray kaamil yi nekk daarul moxti daaray kaamil yi nekk daaru salaam daaray kaamil yi nekk njaareem daaray kaamil yi nekk poroxaan ak fépp foo daaray kaamil nekk te sëriñ Tuba ak daaray kaamil Mbàkke xewar ak mbooleem daaray kaamil yëpp sëriñ bi nee na bàyyiwul jenn daaray kaamil tàmbalee ci daaray kaamil yi Gédé xeeti daaray kaamil yëpp yoo xam ne daaray kaamil yi sëriñ Tuba lañ sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaan buñ àggee ca altine ji ñaar fukk ak juróom-ñaar fu waay mën a nekk daal na ubbi kaamilub alxuraanam ñi ne ci biir réew mi nag nekk bitim réew te yàlla dogal mënuñoo jàng alxuraan nañu xam ne seenu sas mooy togg aw ñam ak joxe am ndoxum naan fu fi waay nekk nag man nga ko bu dee da ngaa nekk bitim réew yónneel ci sa kër ñu togg ay ndab yu baax nga jënd ndoxum naan andi ko ci jumaa di ci soññ it waa kër sëriñ Masamba buntu kër yi sëriñ Touba yëpp bàyyiwul benn buntu kër ñoom ñëpp ku ne xam ne leen ci jàng alxuraan ak terle kon bëccëgub jàng alxuraan la delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala waaye ngoon nga ko jiitu nag wala sikrullahi akbar wallahu yaxlahu ma tasnahun kon maam Cheikh Rahima Fall moo ko moom ci turu yàlla wi muy dimanche dañ koy fanaane incha allahu rabbi di guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ñi ngi ñaan nag ci barkeb Serigne Touba darajee Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla yóbbu ñu ci jàmm ñu def ko ni ko Serigne bi bëggee te lépp loo xamante ne bii lu ciy njariñ la yàlla na ci yàlla jiital yàggug Serigne Muntaxa soog a fay donga yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.